waaye jëf la joo xam ne sunu borom jëf jum nangu la. ndax jëfal yàlla moo yombul. ndax jëfal yàlla moo yombul. àdduna ku nekk la nga tànn. àdduna ku nekk la nga tànn. àdduna ku nekk la nga tànn. waaye yéen nag. ak ñun. bu ne nun sax mooy ñëpp a ngi ci biir. mu ne bu nee nun nag ñëpp a ngi ci biir. mooy njabootu maam Cheikh. mooy njabootu maam Cheikh Ibra. yéen nag jëfal yàlla ngeen tànn. yéen nag jëfal yàlla ngeen tànn. ku nekk xam ne alal ni mu neexee ci xol. kenn ku ne xam ana alal ni mu neexee ci xol. nga dajale sa alal ba liggéey ko mu lew la doom. nga dajale sa alal liggéey ko mu lew la doom. nga toog def ko berne yu mel nii. nga def ko berne yu mel nii. jox ko jaami yàlla yi. jox ko jaami yàlla yi. ñu woor. ñu woor. ñu jëmi suñu borom. ñu jëmi suñu borom. loolu àdduna amu ci wàll. loolu àdduna amu ci wàll. jërëjëf sëñ maam. yàlla na suñu borom ful. amin ni ngi sant sëñ Jili Kene bu baax. ak yow mi nga xam yaay jëwrinam. ak mboolem ña seen ginnaaw ñëpp. yàlla suñu borom doole xéewal gi. doole barke bi. doole mbooloo mi. nii ngeen koy toggee fii ci Njaaréem. noonu ngeen koy defee Touba bët bu set. bët bu yàlla sàkk. sëñ bi nee na ma ngi leen sant leen gërëm. li ngeen di wut daal yàlla na ngeen jot. barkeb Cheikh Ibra amin ni moom tënkuwul ci at. néewi at. néewi at. ak bëri at. ak bëri at. loolu yoonu sóoraale wut. yoon wi sóoraale wut loolu. yoon wi li mu sóoraale rek. yoon wi lim sóoraale. mooy Pastef. ak ku bëgg a dem. te moom jàmbaar la. te moom jàmbaar la. loolu moom man mii seere naa ko. nee na moom mi seere na loolu. tout tànk la waaye jàmbaar la. tout tànk la waaye jàmbaar la. te wax naa sànq ne sëñ Touba. dana na wax na sànq na sëñ Touba. ak maam Cheikh Ibra. liñ liggéey lépp. liñ liggéey lépp. seen at yu néew lañ ko def. seen at yu néew lañ ko def. ba nekk mag. biñ demee ma nekk mag. dañoo noppalu ji. dañoo noppalu ji. te lislaam. ndaw la soxla. ndaw la soxla. adduna. ndaw la soxla. sunu borom. ndaw la soxla. boo dee ndaw ba noppi nag. jël sa ndaw gi jox ko sunu borom. loolu. sunu borom moo la koy téyel. sëñ Seexu naa noo ngi lay sant bu baax. yaa ngi mbooloo mi nga àndal yëpp. ngeen gën a jàpp ci moom rek. gën a ànd ak moom. liggéeyal maam Cheikh Ibra. Cheikh Modou Abdoulaye Fall way juróom. jërë ngeen jëf. Ahmadou. ñëpp sëñ Modou. sëñ Modou. lan nga liggéey loo ñëw. waaw. yaa ma liggéey loo na ñëw fii ñu gis. ana ndab yi dama ne bu kenn xat-xat la. andi ndab yi. kilifa dañ koy. xam nga jëf dañ koy seere. waaw góor a waay. du noonu góor a waay. waaw léegi waaw. amiin loolu la sant yàlla sant Serigne Touba sant Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ne lii bu mu ci bokkee rek mooma di soñ sama bopp di soñ mboolem taalibe yi ñu ànd ak daal ànd ak yar ànd ak teggin ndax kilifa bu la xisee moom da nga koy bàyyee sa bopp te di ko déglu nuy ñaan ay xiiwal mboolem ñi ñu àndal di liggéeyal sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bu ci kenn tele mboolem fu ñuy liggéeyal Serigne Touba it bu ci kenn tele na xiiwal gi yaatu ñëpp wér ànd ak jëm te ñaanal sëñ Cheikh Bintou mii nga xam ne moom la ñuy xoole sëñ Modou Abdoulaye moom lun daa liggéeyal sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar tey jii moo nu koy jox ndigal di ko teewe dinu ko defaral liggéey bu gën a rafet kon yàlla na fi yàgg ànd ak i rakkam te sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar yàlla yokk leeram yokk xéewalu taalibe yi ñu am jàmm yàgg jiit sëñ Cheikh mii mu dinu sant ñu di ko defal te màggi taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi yal na leen saa borom gën a sakkanal gën leen a téye dëgëral leen ndaw ñi itam ñëw ba jëf-jëf ju kawe seen jor ci doole Cheikh Modou Abdoulaye barke Cheikh Bintou Fall
waaw ma tawfeex illa billah tawfeex nag dañuy waaj a dal ndax dañoo liggéeyal maam Cheikh waaye di liggéeyal sëñ Modou Ablaye Fall waaye tamit di liggéeyal Serigne Cheikh nag tey la ñetteelu ajjuma bi waaye tamit gis nañu mbooloo mi di gën a takku di gën a bari bool yi gën a bari ñuy gën a liggéey di gën a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ne jaraw la kee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax li ma koy waxee rek slogan bi mooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo togg ci ay mbana yàq ci ay bool yëpp ci ay camion ñii dem kër gu mag bu xamatul ma Mubaarak waaye ñii dem Touba ca Serigne Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te lool te wér waaye tamit ma toog ak Serigne Saliou muy Serigne Saliou Ndiaye muy Baye Fall waaye Serigne Saliou am na lu mu xam ci Serigne Modou Ablaye Fall Ndar te ñun ñii mujjee judd di tut tànk xamuñu ko ci ak nu mu ko daan taxawee ak ñetteel bi tey jii ñetteel bi àjjuma tey jii bu dikkaan nu mu ko daan taxawee kon Serigne Saliou ñu wax la nga waxal ñu ci Serigne Cheikh waaye waxal ñu ci baayam ba Serigne Modou Ablaye Fall Ndar mu baax mi ndax baax moom ku ko fekkee wutit di nga fekke nettali ba bismillah Serigne Saliou rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli suma salaatu wa salaamu ala al mabuusi rahmatan lil alamin wax ci jooju jëm yomb na waaye tamit jafe na nitu yàlla dees na xam ci moom aslëf waaye desul xam ci moom lépp sëñ Modou Ablaye nag wooy wa yonent bi daloon wooy wa sëñ Touba woyoon yonent bi da koo dal sëñ Touba daa ne woon yonent bi muhammadun fardun yafuqu tasniya faaqa jam'an wal hadaya mughniya dafa noonu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy kenn ku wecc mbooloo waaye sëñ Modou Ablaye it kenn la ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall kenn la it ci biir njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la it koo xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko sëñ Touba gërëm na ko sëñ Ablaye gërëm na ko yoon wi yëpp gërëm nañ ko maamam rek la fi nekkaloon Cheikh Ibrahima Fall la doon liggéeyam dundam gépp moom la ko jox sëñ Touba daa ne woon yonent bi baaraka lii fi xarakaati wa sukkuun rabbi lazi qad qaada lii kun fa yakun ne na sama yëngu ak sama dal lépp jébbal naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Modou Ablaye nag yëngoom ak dalam lépp Cheikh Ibrahima Fall la woon ci la daan xëy ci la daan gont moo tax lii wéy da koo jëmbat ñoom bu yàgg ndax kat bi may misaal mbiram mas na ma ne Saliou xam nga nitu yàlla ku nekk ci àdduna ba dem nu muy mel ma ne ko déedéet de Fall mu ne ma day mel ni lampe mu nekk ci néeg di tàkk ba mu yàgg mu lakk ma ne ko waaw mu ne boo demee ca kenkaayre ba boo jëndee beneen ampoule boo ca monté nu muy def ma ne ko day tàkk mu ne ma courant baa nga ca biir loolu mas na ma ko wax kon dundam gépp daal moom Cheikh rek la doon liggéeyal sëñ Ablaye Fall Ndar rek la doon liggéeyal yéemale wutoon ak lenn ak Cheikh Ibra yéemale wutoon kenn tamit ak sëñ Ablaye Fall Ndar dundam gépp tamit moom la ko jox bàyyu dara ku nekk ñeent fukki at ak ñaar sa xalifa bàyyi génn àdduna bàyyoo lu mot 20 000 francs xam nga ne ba wob jàll te daana wax ne man du ma taxan di lobb nag nit ñi taxan xam nañ ko lobb mooy taxan di dajale sëñ Modou Ablaye daa wax ne lu ma taxan dama koy taal mooy lu ma taxan rek ci yoonu yàlla laa koy def boobu fi dara loolu la nàmpal Serigne Cheikh mi moom la nàmpal njaboot gépp ñaan sunu borom dolli ñu ay leeram baax te taas ñu ci barkeel la ma waxoon daal ca moom dama wax noonu Cheikh Modou Ablaye Fall jëfal na yoon wi mu ne su koo jam siggal na yoon wi loolu daal mas naa ko way waaye lu mas am jox na ko Cheikh Ibra Fall te ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall tudde na doom mbaam may la doomam Cheikh Modou du morom yàlla na ko sunu borom fayal ku baax ku lewet ku jàmbaare ku bëri may ku yàlla def ci moom loo xam ne yombut ndax daana wax ne yoon wi de du course waaye bu fekkonte ne rawante la ñu rang buñ déparé man Modou Ablaye kenn du seen sans pënd waaw waaye na leen du rawante kon loolu nit la koo xam ne cëram ci suñu borom lu naqaree waxtaan la ndax damay wax ne su la juree doo ko mën a seere ndax danaan mooy baayam soo def taalibeem dañ naan da ko yaakaar waaye Serigne Modou ñii wëllëreem ñoo ko gën a xam sax ñuy taalibeem te kenn ku nekk ci njabootam rek mën ngaa wéet ne sëñ Modou Ablaye defal na ma nangam ci ku ko yaakaar ak ku ko yaakaarut
mën ngaa wéet rek ne sëñ Modou Ablaye defal na ma nangam kenn ku nekkit mën ngaa seere mbiram kon ku universel yéen ñi dàng tubaab ku universel moo na sëñ Modou Ablaye yàlla na ko yàlla fayal buñ dellisee nag ci Cheikh Ibra Fall mi ngeen wax tuuti dañuy wax ne fii ci Njaaréem la ko njëkk a toggee waaye sëñ Modou Ablaye nettali na ma ne Cheikh Ibra Fall ndogu mu ngi ko njëkk a toggee Cees teg ko saxaar indi ko Njaaréem boobu sëñ Touba ngi kër gu mag 1912 bi sëñ Touba ñëwee waaw nee na togg gi ak mbooloo mi mu bari Njaaréem la ko tàmbalee waaye bi sëñ Touba ñibbisee Njaaréem jóge Thièyène 1912 Cheikh Ibra Fall dëkk Thiès Cheikh Ibra ndogu Thiès la ko njëkk a togge teg ko ci saxaar wàcce ko ci gaar bi mag ñi yenu ko fekk sëñ Touba kër gu mag bi mu taxu seen Njaaréem définitivement nag 1915 dëkk fii ñu toog ndax mbedd sëñ Mor Talla bii ci gannaaw kër gi du woon mbedd lotissement moo indi loolu kër gi mu ngi tàmbale woon ca kër sëñ Mor Talla ga jéggi yoon wi jëm si ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar gii uuf jàkk ji moo doon kër maam Seera Fall mais lotissement nag moo dagg mbedd mi Cheikh Ibra dëkk fii 1915 dañu wax ne sëñ Touba da koo yónneelu woolu ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baraxlu sëñ Touba dajale mag ñi fii ci kër gu mag daa di leen bindloo tànk am ku bind taa tombe keef mu ne waxuma loolu de daa di bindluwaat tànk am ku bind taa daro keef sëñ bi daal ne xanaa Ibra Fall newul ci mbooloo mi sëñ ma Samba Ndiaye ne ko ah kay mu ngi ci biir de waaye Cheikh Ibra niñ ko xamee woon ci su toogee ci kanam sëñ Touba du nekk nee na mu ne ma Samba Ndiaye lu sëñ Bamba wax nee na mu ne ah Fall Mbàkke daa bind taa tombe de daa bind taa tànk de ak keef mu ne ah sëñ Bamba nee na tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baraxlu di séenu bu njëkk sëñ Bamba nee na nañ ko gàttandale weeru koor mooy waaj a ñëw sëñ Touba def ci xasida yaa xayra dayfin qad ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila haddadi sëñ Touba way loolu ci weeru koor Cheikh Ibra Fall des si nag ci kër gi fii ci kër Cheikh dajale mbooloo mi ne leen sëñ Bamba nee na gan la am muy weeru koor nañ ko teralle kon Cheikh Ibra mu ngi ko njëkk a togg nag fii ci kër Cheikh Ibra fii ñu toog ci pàkk bii 1915 loolu làmmiñu sëñ Modou Ablaye nag sama nopp 1915 wax nan ne am na bis sax mu di ko togg fii saxaar si bari lool soxna Roqaya Fall doomam ñoo ngi siyaare bu baax suñu am di ña ngi Roqaya mi imaamu kër maam Seera Fall angaro ndax metti na lool nee na Cheikh Ibra ne ko Roqaya doom mu ne ko Fall mu ne ko xanaa xamoo ne tàngooru ndogu yi ak saxaare ndogu yi ak sawaraw ndogu yi muy musal ci sawaraw ëllëg loolu Cheikh Ibra Fall fii ñu toog la ko waxee noo ngi sant nag bu baax di gërëm jëmm ji nga xam ne mas na maa wax ne ma Saliou ma ne ko Fall mu ne mu ànduma ak kuy lakk te bu yomal xiyaamee da ngeen ma gis loolu nag yombut a dégg nit suul na nit ba noppi rek daa ne ñoo ngi ñaan njëggalal yàlla wala yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana wala yàlla rek a ci des déedéet man damay jàng alxuraan damay am tafsiru Qur'an mooy ñi firi alxuraan ci version bi ñi firee ko nii parce que tafasir yi dafa bari man arabisant la tafasir yi dafa bari kii da koy gise nii kii gise ko nii booba maag sëñ Cheikh mi ñoo dëkk de fanaanoo ma lu may ñaari téeméer ma ne man maa ngi seet sëñ Modou Ablaye ndax li yàlla wax ci yomal xiyaam jaaxal na ma xëyee Ndar Fall ñëw ci kër ga ma ne bàyyi seen ana sëriñ bi mu ne ma mu ngi lay dégg ma waaxu wuti peron bi sëñ bu ubbi palanteer bi dugal bopp bi ne ma Saliou ma ne ko Fall mu ne ma yow may yàlla wax ci alxuraan yëpp te yomal xiyaam tax ma ne ko waaw mu ne taxuma man bu yomal xiyaamee da nga ma gis kon nag yaral xafaayaa ja sëñ Tuubaa waxoon ne sëriñ ba mat sëriñ biir day am bëti xol te biir la toll ma dox juuti ko mu tontu ma
ne ma bokkuma ak sëriñ si réer seen i taalibe man bu yomal xaay man Modou Ablaye da ngeen ma gis loolu yombul mu bari ci dundam li ko firndeel mooy màggalu maam Seynabou Ndiaye bi mujj a màggal sëñ Ablaye Ndiaye taw fexe ngeen nii toog dafa ne man bu ëllëgee yomal xaay man Modou Ablaye danaa leen ne sëñ Ablaye Fall Ndar ngi nii loolu kay mbooloo mi toog yaakaar ko mën nañ koo seere noo ngi ñaan sëñ Cheikh yàgg fi ak rakam noo ngi siyaare sëñ Cheikh di ñaanal sëñ Jili Kinne di ñaanal sëñ Abdou Lahad di sant sëñ Jilami Kolle ak mboolem njaboot sëñ Modou Ablaye di ñaan sa borom yàggal leen fi sëñ Ablaye Ndiaye tawfeex jërëjëf ndax yow it sëriñ bi wàccul rek nga weqi sëriñ bi daa wàcc nga rokkos kon jërëjëf Ndiaye yàlla na sa borom fay wasalaamaaleykum. ay ci mbokki téléspectateurs yi Dalmanko TV ñu leen di gërëmaat di leen jaajëfal bu baax a baax cant ak ngërëm ñeel mboolem fi ñu doon topp lii nag lañ leen jëlale woon fële ca Tawfekh ànd ko ak ki nga xam ne moo di Serigne Abdoulaye Ndiaye Tawfekh mu waajal ay ndogu indi ko fii gis nga ko ni ñu ko àndee ak moom jóge Tawfekh ñëw ba fi nga xam ne mooy kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ngir jëppal ko ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bintou Fall kon cant ak ngërëm ñeel na mboolem téléspectateur wala téléspectatrice bu toogoon doon ñu bàyyi xel waaye cant ak ngërëm ñeel ko moom suñu caméraman moo nam frère Gora Diallo tey macha allah gis nañ ko ni mu wàcc ci terrain bi daw na def na lu ne ñàkk na tooy xip waaye yàlla na ko Cheikh Ibra fay gërëmaat ko bu baax a baax borom kër gi nga xam ne moo di borom Dalmanko TV tonton Mansour ñu ngi koy gërëm bu baax noonu la ñuy gërëmee fans yi ak soppe yi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci internet bi ñoom tamit ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mu nekkoon Fatou Kiné Sam pour la télévision Dalmanko TV dox daje àjjuma incha allah ca beneen nii lañ ko àndee yéen ci émission ndogu yi jërë ngeen jëf